di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru tedd bi ñu nekk di weeru koor di weer wi nga xamee ne weer gënu koo kawe weer gënu koo màgg di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu jotale ñu ci lépp lu mu ci liggéey ci aw yiw taw fee xam ne tam bañ mën a wàccoog mbooleem ndigali suñu borom yi ñu digal ci biir weer wi fukki fan yi ñu nekk di fukki fan yi ci digg bi di loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala dañ cee daal ak njëggal ñu ngi ñaan suñu borom jotale ñun ñëpp ci barke Cheikhul Khadim te yàgg koo fekk di leen ndokkeel tam bu baax a baax ci jotaay bu tedd bii di jotaay bi nga xamee ne jotaay mënu koo gën a tedd ndax am na ñeent yu daje ci pàkk bi yoo xam ne benn bu ne doyoon na teraanga ci jotaay bi benn bi mooy barab bi ñu nekk di néegu borom bi subhaanahu wa taala di juma bu ñaareel bi mooy fii ñu nekk di barab boo xam ne fële Serigne Souhaïbou bu nekk ak ku ne xam na taxawaayam di itam barab boo xamee ne nii barab bu ñuy waxtaanee luñ mën a jariñoo gi suñ diine la waaye di barab boo xamee ne itam barab bu alxuraan yàgg si génne mu mel na nag borom bi subhaanahu wa taala bi ñu amalee am lu ñu digal la ca jiitu mooy nu xam ko jaamu ko te wéetal ko xam ko jaamu ko te wéetal ko te amul ci àdduna dara lu nit mën a def te xamoo ko lépp lu nit bëgg a def rek boo ko xamul daanaka la cay nekk safaan mooy jiitu wala mooy ëpp da cee doon aw yiw lu tegee ci yoon ba loolu tax na kon warees naa xam naka la ñuy wéetale borom bi subhaanahu wa taala di loo xamee ne tam mboolem ñi fi jiitu woon ci borom xam-xam yàgg nañ ko jiital ci seen i yëf ndax mboolem kutubu fiqh yi ngay jàng boo ci demee da nga gis ne muxaddima ba tawxiid ca la ñuy dugg leeral ca loo xamee ne nii bu ca borom jàppee nañ ko waxee mu xamee ko noonu dana ko mooy dimbali bu baax a baax doy na ci rek tegtal daayira bi ma tudd léegi di Xuratul Ayni boo demee ci téereb Xuratul Ayni bi Sëriñ Souhaïbou bi bind la mu ca jiital mooy leeral kalimatu laa ilaha illallah ak ya ci aju yëpp teg ci muhammadu rasulullah ak ya ci aju yëpp loolu li muy firndeel rek mooy tawxiid moom mënta ñàkk ci mbir mu maa doon tayit moo jiitu ci lu maa doon te Sëriñ Tuubaa wax na ci Mawâhibul Quddûs ne boo ko xasee xam beneen boo xamul leneen loo xamul du la wàññi dara waaye boo ko xamul leneen loo mën a xam du la amal benn njëriñ kon loolu mënee su koo ñàkk xam kon xam ko lu am solo la mu mel na itam tawxiid bi ñu ko waxee nii rek ñu bari dañuy jàpp ne mooy nii ñu ko xamee di ko wax ci lam yi rek di ko tënk ci gàttal noonu ba tax ñu jàpp ne ñëpp dañ cee maase dëppoo ne nii la fekk ay lettres yu maanaam ay daara yu bokkul la ay écoles yu bokkul la ay giseen yu bokkul la itam te ñàkk a bokk giseen yooyu léeg-léeg mu jur ay wuute yoo xam ne dana dem a dem ba am lu muy kocc suñu pas-pas te loola wala yaasu billaah lu yàq la te du defar benn yoon kon war na ci jullit bu maa doon rawati jullit bi nekk ci ron keppaaru tasawuf nekk ci keppaar gu mel ni keppaaru Serigne Touba war na ci kooku mu xam lan mooy tawxiid bi nga xamee ne moom la Serigne Touba jàppoon ñu gën koo xamee ci at tawxiidul ashari yi war na mu xam ko bu baax a baax war na itam mu xam ne yeneen point yi nga xam ne wuute naa ci ak ñee nekkul ne ñooñe dañ ca am dëgg bàyyi ko war na mu xam lool bu baax wuute googa ak la ko waral war na itam mu xam ne Serigne Touba yitte ji la joxoon tawxiid kon ngir lu mel noonu moo tax ñu tànn thème bu mel nii fas ko yéenee waxtaane thème bi nag mënta ñàkk am aw tur te mooy tawxiid waaye danañ ci leeral wuute ga am diggante ñi nga xamee ne ñooy ahlu sunna ak alwahabiya wuute gi am seen diggante danañ ko leeral dana ko tàmbalee fu xóot a xóot ci histoire bu jege ginnaaw yonent bi alayhi salaatu salaam ci xarnu bu njëkk ba rek dana koy tàmbalee diggante Seydina Ali yóbbu yi fi amoon ci xurub ridda yi yëpp dana ci jaar insha allah bu ci jigee itam dana ñëw ci manhaju ahli sunna wal jamaa ñoom lan mooy seen manhaj dana ko développé bu baax a baax ba mu gën a leer dana wax tam ci aqwaalu bahdi ahli sunna lu mel ne imaamu Shaafi'i ak ñu mel noonu seen gis-gis ca loola dana cee ñëw yaatal ci bu baax a baax dana ñëw itam ci waxi borom xam-xam yi ku mel ne imaamu Nawawi ak yu mel noonu seeni wax bu ñuy wax di kañ tawxiid di wane ne fee lañ ci féete ak fale loolu itam dana ko leeral bu baax a baax dana gën a nag taxaw bu baax a baax nag ci maanaam manhajul mubtadi'in yi danañ taxaw bu baax a baax ci mbirum sifaat yeeg yu mel noonu ba lépp daal bu ci jógee dana leer nañ ñi kon daal lii lañ jàpp ne moo lañ bëgg a waxtaane tey bëgg ñu bàyyi ko xel bu baax a baax mbokk mi ñu ko seqal nag mu ñu koy defal mooy Serigne Moustapha Sylla di Serigne Moustapha Sylla moo xam ne xëy na mën naa am jëmm ji ñu bari mën nañ koo bañ a miin waaye ñiy jariñu ci ay mbindam bari na ndax ku jàmbaaral la ci wàllu bind jamono bu ne ak waxtu wu ne mi ngi góorgóorlu ak a sonn ci luy gën a défendre xaqida bi nga xam ne moom la salafu saalix yoroon mag ñu baax ñi nekkoon ci réew mi tam seen gëm-gëm
ak seen yoon wañ jaaroon jamono bu ne mi ngi solu dàllam képp ku wax jëme ci ñoom lu dul noona mu bind tontu la ca te xam ngeen ne mbokk yi xeexu bind moo gën a dëgër xeexu bu wax ndax dañ naan maa kutiba qarra lu ñu xas bind rek day sax du sensé benn yoon moom nag suñu borom dimbali na ko bokk na ci ñi nga xamee ne saa yoo xamee ne am na kàddu yu jug rek yoo xam ne dafay attaqué mag ñu baax ñi di wax ci ñoom naka sudul noona moom dana ca def lépp lu mën ci xam-xam bu wóor bu set bu sell wax ci loo xamee nii kenn du ko mën a teggi kon mboolem ñiy faral di jëfandikoo internet miin nañ turam muy Serigne Moustapha Sylla Serigne Moustapha Sylla moom ñu bëgg a defal waxtaan wi nag mooy Serigne Moustapha Sylla mi nga xamee ne Kër Mañaaw Sylla fa la fekk baax defe naa ne ku jógee Kër Mañaaw Sylla bu ñëwee ci jotaay bu mel nii di waxtaan du fi gan ndax xam nañ ni kër gi demee ci kër googa kon mooy Serigne Moustapha Sylla di doomu Serigne Mañaaw Sylla mii doomu Serigne Cheikh Sylla mii doomu Serigne Mañaaw Sylla mu mag ma muy koo xamee itam teel naa jàng alxuraan comme ni ko ñu baax ñëpp di defee mi ngi jàng alxuraan ci waajuram di Serigne Mañaaw Sylla moom ma wax léegi kon ñu ngi ñaan suñu borom defal ko tawféex ci waxtaan wi ak ci leneen lu ma doon suñu borom defal ko ci tawféex di ñaan tam ñëpp maase diglu ko te bàyyi ko xel di ñaan suñu borom dimbali ko ba mu leeral ko ni nga ko bëgg a leerale sëñ Moustapha kon bismillah. ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nuyoo boo xam ne ñu ngi koy dale ci Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam ne mooy sun kilifa ñun ñëpp di ci teg mboolem ay rakkam di ci teg mboolem kilifa yi nga xam ne itam ñu ngi fii di fi teg ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi teew ci jataay bu am solo bi ci pàkk bu sell bii di sant tamit ci thème bi nga xam ne tànn nañ ko muy thème bu am solo ñu tuddee ko alfarq bayna ahli sunna wal wahabiya waaye itam di sant ci kóllëre gi nga xam ne itam dox na suñu diggante ak waa kër Sëñ Tuuba te waa kër Sëñ Suhaybu bu feeñaloon ko ci ginnaaw ci màggal gi jàll ba léegi itam mi ngi wéy di feeñ ci lii ñu ne thème boobu ñu tànn nag lu ama am solo la xam naa li ci Sëñ Suhaybu bu wax daanaka jërëtul teg leneen ba boo ciy teg leneen da ngay guddal waaye buñ demee ba nga xam ne nag ñoo xam ne bokkuñu ci ahlu sunna wal jamaa dañoo taxaw ne nun dong nooy ahlu sunna wal jamaa dana aaje ahlu sunna wal jamaa leeral ñan ñooy ahlu sunna wal jamaa moo tax xëy na xeeti tam yi bu ñu nee ci wàllu pas-pas la ñuy wax wala ci ñooñu ñu tudde wahabiya wala salafiya wala jamaatu ibadi rahman wala alfallah dañoo bari tur waaye ñoo bokk pas-pas ku ci faral di waxtaan woo xam ne waxtaan wa dana leen laalaale lañ gën a miin ci ngay wax mooy xëy na mbiri gàmmo wala mbiri biddaa wala takk téere mbaa siyaare bàmmeel mbaa siyaare ab sëriñ mbaa tawassul mbaa masala furoo yi waaye nag am na geneen wet goo xam ne moo gën a sax garaaw boo ko dee xool muy wàll gi nga xam ne mooy wàllu pas-pas bi ci wàllu yàlla muy loo xam ne nit ki am na nu muy demee mën na cee nekk yéefar léegi kon defe naa ne bokk na ci thème yi ëpp solo xëy na sax bu fekkoonte ne waxtu wi danañ ko may du ñàkk ñu dugg ca yooyu itam waaye ni ko suñu aboo waxee daal daanaka defe naa lu ñu ci dolli rek dañuy gën a guddal waxtaan bi nag ni ko suñu aboo waxee ñu ngi ko tënk ci ñetti pàcc bu njëkk bi mooy jaar gu gaaw ci taarixu gaay biddaa yi pàccum ñaareel bi ñu leeral nag yoon wi nga xam ne ahlu sunna wal jamaa noonu lañ gisee sifaatullah buñ noppee door cee teg yoon wi nga xam ne gaay biddaa yi ca lañ aw ci googu wàll leeralaale itam njaaxum yi nga xam ne seen yoon woowu yóbbee na leen ko kon ñu tàmbali ci pàcc bu njëkk bi te mooy jaar ci lenn ci taarixu gaay biddaa yi loolu nag moom dong buñ ci yemoon mu matuk tem waaye dañ koy tënk rek kon dañuy wax ne kuy tuddoo lislaam ba noppi gëm boo xam ne dëppoowut ak lislaam loolu lu yàgg ci jamono ji la bi nga xamee ne sayyiduna muhammad alayhi salaatu wassalaam bàyyi koo na fi
ci la ay gaay teel a feeñ di woote loo xam ne di bañ loo xam ne lislaam moo ko digle ba nga xam ne sayyiduna Abubakar ni Siddiq looloo taxoon mu duggoon ci xeex yooyu ñuy faral di wooye xorobu redda bi nga xamee ne itam dem nañ ba ci jamono sayyiduna Umar ibn al-Khattab ittibaaul mutashaabih te mooy xool yi nga xam ne ñoo lënt ci alxuraan wala ci sunna nga dugg ca maanaayee di ko gëstu goo xam ne mën na laa yóbbee nga gëm loo xam ne warees koo gëm loolu itam lu teeloon a feeñ la ci jamono sayyiduna Umar am na ku ñu daa wax Subayr koo xam ne daf daan wër di laaj mutashaabihaat yi bi ko gaa yi nett li ba mu ne toq ci nopp ba Umar moom daa di wut ñaari ay cëggi tàndarmaam rek woolu Subayr bi nga xamee ne Subayr ñëw na mu ne ko yaay Subayr mu ne waaw mu bàyyi mu dal di dóor ba yaram way nàcc mu bàyyi ko mu dem ba mu wér Seydina Omar woowaat ko bi Subayr xamee ne moom mii kat Omar da koo fas yéene duumawaat mu ne bu fekkee dangay doon faj day li nga doon faj moom faju na Omar nag bu fekkee da maa bëgg a rey nag rey ma reyin wu rafet Seydina Omar door koo yebal fa mu dëkkoon mu dellu boole kilifa ga nga xam ne moo fa nekkoon jamono joojee ñu di ko wooye Abu Musa al Ash'ari mu ne Subayr mii bu ñëwee bu kenn toogateeg moom moo ne kon mutashaabih lu mat a teelu la topp mutashaabih nag ñun fii ci Sénégal ak ci àdduna bi ci béréb yu baree bari bokk na ci li ñu gën a sonal ay gaay yoo xam ne dañuy dugg ci mutashaabihaat yi di topp ay aaya yoo xam ne day saayir si day nuru ne yàlla daa yor ay cër mbaa mu ne ci béréb ñu topp ko ba dégg ko déggin woo xam ne du déggin wa nga xam ne moom la ahlu sunna wal jamaa yor bi nga xamee ne ñëw nañ ba ci jamono yi Seydina Ali itam alxawaarij gis nga leen ñoom itam yor yeneen pas-pas yoo xam ne bokkut ak pas-pas yi jullit ñi Ali yu fa mu jaar ak ñoom xeex yaag yépp defe naa jërut yaatal ndax ñi ko xam bari na bi nga xamee ne saxaaba yi dem nañ itam nit kuy tuddoo lislaam te ne ci biddaa jógu fi bokkoon na ci biddaa yi gënoon a siiw ci jamonoy taabi'uuna ak atbaa'u taabi'iin li ñuy tudde at tashbih ak ta'til ak al i'tizaal at tashbih nag mooy nga jël yenn aaya yoo xam ne day wala ay xadiis yoo xam ne saayir si day mel ni day jox yàlla ab cër mbaa béréb mbaa muy jëmm juy tuxu mbaa yu mel noonu nga dégg ko ci maanaam saayir mi taatil nag mooy nga seet maanaay sifaat yi nga xam ne dafa sax nga xam ne alxuraan ko saxal wala xadiis mu sax gu wér nga jël sa xelum kese dégg ko déggin woo xam ne la mu doon tekki da nga ko koy génne wala nga dàq ko ne loolu soxul ñaari biddaay yooyu nag bokk na ci biddaay yi gënoon a sonal salafu saalix moo tax boo demee ci séeru a'laami nubala da nga gis al imaamu Zahabi di nettali ne abu xanifata nee na ataana ra'yaani xabisaani min al mashriq jahmun mu'attil wa muqaatilun mushabbih am na ñaari xalaat yu bon yu jóge fële ca penku ñëw fii ñu ne benn bi mooy Jahm ibn Safwaan nga xam ne melokaani yàlla yi nga xam ne daa sax da koy weddi ak muqaatil moo xam ne day dugg ca yooyee aaya dégg ko déggin woo xam ne boo ko toppee da ngay nuróole yàlla ak mbindeef bi nga xamee ne itam traduire nañ téere yi nga xam ne ñooy téere yi ne woon ci yeneen civilisation nga xam ne doon amuñu woon ci arab yi ñu traduire ko tekki ko arab yeneen philosophie ak yeneen xalaat yu bees duggati ci lislaam biddaa yi gën a war a wasaarooti loolu bi mu amee biddaa yi wasaaroo ahlu sunna wal jamaa ñaari pàcc lañ def am na ci pàcc boo xam ne dane moom ginnaaw saxaaba yaak yooyu tontonte gaay biddaa yi dawuñu ko def ñun dañuy wéy noppi rek duñ ci wax pàcc boobu ci la al imam Malik ibnu Anas bokk waaye amoon na itam beneen pàcc boo xam ne dañu ne gaay biddaa yi bu ñu leen bàyyee
ñuy wax day mel ni dañ cee ànd te mën nañoo sikkoo jullit ñi ci seeni pas-pas ndax xel lañ indi te xel moom xam nga dafa xaw a doy waar. pàcc boobu ci la Abu Hanifa te bokkoon boo demee ci az-Zakhira lil Qarafi da nga gis muy nettali ne gis naa benn lettre boo xam ne Maalik moo ko bindoon Abu Hanifa te ne ko yow kat da ngay wax ci usulu diin te as-salafu saalix dawuñu wax ci loolu. nee na Maalik ne ko jamono yi dafa bokkut biddaay yi feeñ ci suñ jamono jii ñu ne daa feeñu doon ci seeni jamono ñoom noppi moo gënan ci ñoom ndax biddaa bu fekkee amagut nga bañ caa wax moo gën nga cay wax. ñun nag suñ jamono jii ay biddaa dafee ne yoo xam ne buñ ci noppee day mel ni dañ koo saxal looloo tax Xaraafi yi ne loolu mënees na cee boole waxi ñaari imaam yi dañuy jàpp ne Maalik fa mu newoon foofa fële ca Xijaaz biddaa yooyee dañ faa feeñu gutoon jamono jooja. Abu Hanifa nag fee mu nekkoon fële ca Iraq booba daa fekk biddaa yi feeñ fa waaye lu mën di xew daal ahlu sunna moom ñaari pàcc lañ bi biddaa yi feeñee pàcc boo xam ne day tontu gaa yi biddaa yi di leeral lënt yi nga xam ne moom la ñuy indi ci lislaam ak pàcc boo xam ne daa continuer noppi. waaye nag loolu moom ni Xaraafi waxe ak kurut moom itam iqaamatul xujja fardu kifaaya bu fekkee nit ki daa tuddoo lislaam génn xalaat boo xam ne bokkut ak li lislaam di wax indil ko ab tegtal bu wér bu wane ne juum na loolu farata la bu ko ñenn ñi defee nag mu wàcc ñenn ñi ndax fardu kifaaya moom loolu la ida qaama bihi al-baadu saqata anil baaqiin kon bu fekkee ñenn ñi ngi koy def ña ca des moom duutuñu ci am bakkaar yoon woowu nag alimaam Abu Hanifa ak kurut moom sax ak ibnu Kilaab ak ñeneen ak Karabisi ak ñu bari ci salaf saalih yoon woowu ñu awoon ñi ñëw seen ginnaaw itam dañ koo continuer ñu di ko tuddee ilmul kalaam moo tax Abul Hasan al Ash'ari bi mu ñëwee itam yoon woowee la continuer ndax biddaay teewutu gaa yooyu liñ fi nekk ak liñ ciy sonn taxut biddaa jeex laata ñoo fee jógee. ahlu sunna nag moom la ko dalee ci saxaaba ba fii may waxee yéen fu biddaa feeñe ñu jóg weddi ko ci ay lay leeral ne loolu ak réer la ci lañ mas a ne boo gisee sax salafu saalih ñu naa ilmul kalaam baaxut ilmul kalaam bañ doon wax gaayee ko yoroon gaay bi daa lañ woon. Xaraafi yi tontu na ci benn waay ci Zakhira ne ko ilmul kalaam bi ngeen yor as-salafu saalih dañ ko daan ŋàññi. Xaraafi yi ne ko dagaa juum ilmul kalaam bañ doon wax Umar ibnu Abi Ubayd ñoo ko daan yor te ñooñu ay mu'tasila lañ woon waaye Abul Hasan al Ash'ari sax fekku fi sax Saafi'i yi ba Saafi'i yi di wax ci moom. Abul Hasan al Ash'ari yi nag ak mboolem ñu mu àndal ñi nga xam ne ñoo moom ñoo bokk aw yoon fentuñu lu bees dañoo fekk ngir ya nga xam ne ca la saxaaba ya ne woon ñu wutal ko ay lay maanaam aqida bi nga xam ne moom la ahlu sunna wal jamaa yor moom la ñu wutal ay lay ba nga xam ne ku indi ay lënt wala nga bëgg a lëntal danañ am lay yuñ ko mën a layal ci am xel. boo demee ci tabaqaatu Shaafi'i al imaamu Subki wax na ko nee na i'lam anna Abal Hasan lam yunshi mushaban walam yabtadi ra'yan moom li mu def daal li nga xam ne munaadilun amma kaana alayhi sahabatu rasul li nga xam ne li sahaaba yonent yi newoon loola la ñu wutal ko ay lay wa aqamal barahina alayha daal di koy wutal ay lay yoon woowu nag ahlu sunna ci lañ masane continué nañ ne ci nag ba ci bi nga xamee ne ñooñu jógee nañ fi Baqilaani ñoom ak Ibnu Fork ak ñeneen ak ñeneen continué nañ woowa yoon di taarif di leeral aqida bi di leeral subhaat yi nga xam ne gaa yi biddaa yi ñu ngi koy indi te du dëgg dëppoo ak alxuraan ak sunna ba nga xam ne biddaa yooyu yépp demoon nañ bay raaf ba nga xam ne néewoon nañ loolu sax ibaadu yi reconnaître nañ ko boo demee ci sharh kitaabi tawxiid bi nga xam ne moom la al-Ghunaymaan defar da nga gis mu ne bi Ibnu Taymiyya ñëw daanaka ngirum Ash'ari doo nga fi ne ba mu des ay benn Hanaabila te loolu liggéey bu am solo boo xam ne ahlu sunna def nañ ko ci ruduud yi ñu doon def ci gaay bi daay loolu rek ko waral waaye bi ñëwee ba ci 7e siècle al qarnu saabi al hijri ci la ku ñuy wax Ibnu Taymiyya feeñati tashbih googu nga xam ne as-salaf saalih ba mu feeñee ahlu sunna dañ koo weddi woon ba mu xaw a raaf Ibnu Taymiyya daal di dekkalati yëf yi daal di indi booba aqida mutashaabihaat yi nga xam ne ñoo ne ci alquran ak ci hadith mu dégg ko dégginu kaw ba noppi ne xam nañ maanaa yi te maanaa yi muy wax mooy maanaa yi nga xam ne moom lañ xam ci luxa nga xam ne bu dee loxo ay tànk ak ay ndëggoog yooyu yëpp
ñu naa nga xam ne boo di xool xadis yi wala ay dañ naan la lillahi yadun comme ma manaaka allaa tasjuda limaa xalaqtu bi yadayya wala yadullahi fawqa aydihim wala tusnaa ala ayni wala arrahmanu ala al arshi istawa yooyu nga xam ne boo ko dee topp day mel ni yàllaa ngi ci béréb wala mu yorub cër yooyu déggiinu kaw lañ ko dégg maanaam loxo bi ñu xam ci luxa nee nañ loolu lay tekki istawa tamit jëmm ju tege ci kaw jëmm nee nañ loolu lay tekki maanaam déggiinu kaw lañ ko dégg biddaa boobu nag moom la as-salafu saalih doon xeex ba taxoon ñu bari sonn taalifoon ay téere ba mu xawoon a raaf waaye Ibnu Taymiya nag bi mu ñëwee da ko dekkalaat bi mu ko dekkalee itam am nañu fitna wu ci moom ba ànd ak moom amoon na mbooloo mu ko topp waaye ahlu sunna wal jamaa yi nga xam ne ñoo maase woon ak Ibnu Taymiya ci jamono jooju itam la as-salafu saalih defoon rek lañ def mooy jóg bind ay téere def ay munawaraat leeral ni Ibnu Taymiya mii aqida bi muy woote dëppoo wut ak aqida bu ahlu sunna wal jamaa aqida bi daala boo xam ne des ko war a xeex Abul Hasan as-Subki ak doomam Tajuddin as-Subki liggéey nañ ci liggéey bu rëy rëy ci wàllu boobu ak borom xam yépp yi nga xam ne ñoo jëme woon noonte woon ak Ibnu Taymiya am na sax ñu dem ci ba def ko bi yéefar defe na waaye lu man di xew am na sax Ibnu Hajar al-Asqalaani nag ci Durarul Kaamina gis naa mun a Ibnu Taymiya tuub na ci mujj gi waaye xama tuub gi wér na xama wéru waaye lu baree bari daal ci yax yi nga xam ne gaa yi moom ñu ngi koy tuxalee ci Ibnu Taymiya ci wàllu melokaan yàlla loolu moom du aqida bi nga xam ne moom la ahlu sunna wal jamaa yor ca salafu saalih ba fii ñu tollee yow bi nga xamee ne itam Ibnu Taymiya génne na yooyu xalaat ulamaa ahli sunna wal jamaa def nañ ci moom ay ruduut ba biddaa bi néewoon doole lool ci jamono yi waaye bi ñëwee ba nga xam ne ñu ngi ci côté yi 12e siècle beneen waaye feeñati bu ñuy wax Muhammad ibnu Abdul Wahhab daal di dekkalati biddaa bi loolu Ibnu Taymiya doon woote mu indiwaat ko di ko woote bi mu tàmbalee woote nag ñu baree bari dañ ko doon génne fa mu ne na xamuñu ko même Makka gee ak Madina ak réew yooyu yëpp foofu loolu niwu ko woon lii ne Sénégal la fa ne woon waaye ginnaaw Ali Saoud nga xam ne ñooy nguurug Arab Saoudite gii fi ne tey seeni maam li muy woote da leen a arrangé ñu lëkkaloo ak moom def ko kilifa goo xam ne mooy ci ay xalaatam moom la ñuy topp ci réew mi nga xam ne dem na ba nga xam ne ku wóoteeg Muhammad ibnu Abdul Wahhab sax doo ñemee wax ñi nga xam ne bokkuñu woon ak ñoom ay xalaat nga xam ne ñun ñii lañ bokkaloon xalaat ab armée lañ dal ci seen kaw rey ci mbooloo jàpp ci mbooloo nangu seeni alal moo tax ngër la moo xam ne ci deret la sosu moo tax fi ne Boko Haram ak Daesh ak Taliban ak ba ci ñi nga xam ne ñoo duggoon Mali bu yàggut ak doole doon toj ba xabru yu bàmmeel yi sëriñ si loolu ñu def loolu ku xam seen cosaan du la jaaxal ndax Al Jazeera al Arabiyya loolu lañ fa def biñ ñëwee itam dañoo ñëw ànd ak seenu armée songu réew jul ñi borom xam ya ko doon weddi ñu rey leen ñu rey yenn yee ci def ñu jàpp leen toj bàmmeel yi loolu lañ defal forcé ko nit ñi biñ demee ba nga xam ne sax ba agsi ci 1233 jullit ñi sax jotoon nañ leen a gañe am na benn armée boo xam ne Bacha bu Égypte moo ko jiite woon demoon nañ ba songu leen ba daane leen sax ba nangu foofa defe naa sax Muhammad ibnu Abdul Wahhab moom sosoon ngir mi sax doom ji dañ ko mujjoon rey waaye dañoo organiser waat dellusiwaat daal di nanguwaat li ñu yoroon loolu ñoom nag Muhammad ibnu Abdul Wahhab bi mu feeñee ahlu sunna wal jamaa aqida boobu ñu mas a am nga xam ne fu bi daa feeñe ñu borom xam yi dal ci kawam weddi ne li ngay woote du dëgg borom xam yi mu fi fekkaloon jamono itam loolu dong lañ def boo demee ci ci addurul muxtaar bu ibnu abidina alxanafi da nga gis mu ne atbaahu Abdul Wahhab alxawaariju fi zamanina suñ jamono ji ñooy xawaari yi net li na ci téere boobu sax ne 1233 jullit ñi gàñee nañ leen xam naa nag laata moo faatu moom ibnu abidin gaa yi jekkuwaat nañ mooy ba muy bind téere booba day fekk ñu leen di door a daane muy addurul muxtaar addurul muxtaar Muhammad ibnu Abdul Wahhab doomi bàyyam a ko njëkk a weddi moom doomi bàyyi ji boppam ci boppam ñu baree bari ci borom xam yi nga xam ne moom la maa seeloon jamono itam bindoon nañ leeral nit ñi ne li muy wootee du dëgg dëppoo ak ahlu sunna wal jamaa al imaamu Saawi ci la bokkoon ibaad yi sax dañoo moolaat téere ba daal di far texte ba waaye bindoon na ko
Muhammad Zeyni Daxlaan ak ñeneen ñu bari bind nañ ci di leeral caay-caay yi nga xam ne def nañ ko foofu ak biddaa bi boobu nga xam ne jullit ñi xeexoon nañ ko ba mu deewoon daanaka ñu dekkalaat ko te it duñ nit yoo xam ne nit yi jàmm lañ ndax koo leen fekk ci fitna la ñuy ne naam Sénégal gii ñu nekk sax jot naa fee digg ab camp boo xam ne dañuy entraîner ay nit ci wàllu ay gànnaay di leen former te loolu itam naka jekk loolu rek ci lañ mës a ne moom neexuñoo nekkal kon daal loolu ci gàttal moom lañ bëggoon a jaar ci histoire gaa yi nga xam ne gaa yi biddaa lañ ngir nit ñi gën leen a ràññee gën a bàyyi xel fan lañ jógee ak ñooy ñan raddu nag moom saa yoo xamee ne biddaa daa feeñ ahlu sunna dañ koo mas a fonk boo xoolee Sëñ Tuubaa sax ci masaalik gaa yi contre tasawuf raddu na leen raddu yu méttee métti ndax boo bàyyee nit kii wax di tudd ay aaya ak xaddis nga ne ceel boo yàggee ku xamut day defee ne mi ngi ci dëgg looloo tax muy lu am solo kon ngir ñu bañ a guddal ñu jàll ci beneen pàcc bi nga xam ne moo aju woon ci manhaju ahli sunna wal jamaa ci wàllu sifaatullah xam nga alxuraan ak xadis yi dafa am lu ñuy tudde muhkam am lu ñuy tudde mutashabih muhkam nag mooy loo xam ne maanaam mi leer na nañ ñi moom manees na koo xam mbaa bu mooy firiin wu gàtt wi mutashabih nag bari nay firiin waaye am nañu ko firee loo xam ne mën naa nekk ay maanaa yu baree bari yu bokkut loolu nag dafa bari ci alxuraan lool mutashabihaat yi nag ay xeet yu baree bari lañ waaye am na ci ñaari xeet yoo xam ne ñoo gën a siiw benn wi mooy li ñuy tudde fawaatixu suwar wala xuruful hijaa lu mel ni alif laam miim saad wala kaaf haa yaa ayn saad wala qaaf wala nuun wala yu mel noonu yooyu ci mutashabihaat yi lañ bokk waaye am na weneen xeet tamit muy aayaatu sifaat kooku itam ci la bokk mooy aay yi nga xam ne day waxtaane mbirum yàlla te boo ko dee xool ci saayir muy nuru ne yàlla daa yorub cër mbaa muy nuru ne dafa nekk ci béréb mbaa day toxu mbaa day yëngutu mbaa yu mel noonu yooyu borom xam ne ahlu sunna wal jamaa ci mutashabihaat yi la ñu leen boole waaye bu dee suñu gaay yi nag moom nee nañ du mutashabih ñoom nee nañ lii muy tekki saayir si ci kaw loola lay tekki ahlu sunna wal jamaa nag ci mutashabihaat yooyu ñaari yoon lañ ca am wenn yoon wi mooy tafwid weneen yoon wi mooy ta'wil ak tafwid nag mooy bu fekkee lu mel noonu dafa ne ci alxuraan mbaa mu ne ci sunna tamit lu sax nga xam ne sax du xabarul ahad wala yu mel noonu lu sax lu leer nañ ñi la loo xam ne sax na nga ne man kat lii moom xam naa ne yàlla du boromi cër xam naa ne itam yàlla du koy nekk ci béréb waaye nag li ci yàlla jublu xam ma ko allahu aalam bi muraadi nga xam ne yow maanaama doo ca dugg da ngay gëm rek ne dëgg la waaye nag li ci yàlla jublu yow doo ci dugg da nga cay maandu ta'wil nag mooy baat bii mutashaabih la ni ki yadullaahi boo ko di xool ci saayir day mel ni yàlla daa yorub loxo waaye xam nga ne yàlla du boromi cër ndax loolu ahlu sunna wal jamaa dëppoo nañ ci ne moom yàlla du boromi cër kon lu man di xew moom jubluwuñ ci ab cër waaye nag yëdu dafa bari ay maanaa yu mën a nekk ci arab yoo xam ne am na ci yoo xam ne yell na ci yàlla te méngoo na ak aaya ji wala méngoo na ak xadis nga seet ci maanaa yooyu nga xam ne yell na ci yàlla nga am maanaa moo ci jël daal di koy tekkee loola lu mel ni yëdu am na ñaar fukki maanaa ak juróom ci arab waaye demee ci Fathul Baari lim na Hajar al Asqalaani lim na ci ñaar fukki maanaa ak juróom yoo xam ne benn bokk ci sa morom boo demee tamit ci kitaabul ayn bi nga xam ne Xalil ibnu Ahmad al Farahidi moo ko defar daanaka bind na ci ñaari paas ci baatu bu yëdu dong ci ay maanaam maanaa yooyu na nga seet ci maanaam moo xam ne dafa yell ci yàlla nga firee ko lu mel ni nga ne yadullaahi qudratuhu loxol yàlla liñ ci jublu mooy kàttan xam nga loolu wolof sax da koy wax wolof léeg-léeg mu ne man kat sama kër gi maa ko tabax ci sama loxo waaye bëggut a wax ne dama tibb ciment sama loxo di tey li mu bëgg a wax ci sama doole laa ko tabaxee loolu dafa bari ci arab te arab sax man bu ma dee xool damay defee ne moo ko gën a waayaatu la sax wolof moom ni mu ci mel yéeme na alxaqiqa wal majaaz
ñii nga xam ne ñooy mu awwila yi itam am na ci ñoo xam ne ci mu awwila yi lañ leen di boole waaye boo xoolee ba ci biir daanaka mufawwida lañ mooy ñoo xam ne mutashaabihaat yooyu bu ñëwee duñ ko wutal menn maanaam dañ koy boole ci sifaat yi rek dañuy wax naa lillaahi sifatul istiwaa yi lahu sifatul yadi lahu sifatul wajh waaye nag duñ ko teg ci maanaam yi nga xam ne mooy maanaam saayir mi maanaam ci melokaan yi nga xam ne mooy melokaan yàlla yi wujud wal qidam wal baqa ak ghina ak qudra irada ilmun xayaat sam'un kalaamun basarun yooyu dañ ci limale istiwaa ak yadu ak wajhu waaye nag ñooñu itam dañuy delloowaat maanaam ci yàlla donte dañ koy limaale ci sifaat yi kon loolu da nga ci dégg ne melokaan yàlla ahlu sunna wal jamaa ñetti yoon lañ ci aw ñetti yoon yooyu boo demee ci an-Nafrawi indi na ko bi muy sara ayatul istiwa bi fi ibnu abi zaydin al qayrawani di waxee ci mbirum istiwaaw boo demee ci tamit ci alburhaan bu zarqaani indi na ko tamit yoonu njëkk wi mooy nga gëm ne dëgg la loolu lépp nag ginnaaw bu ñu dëppoo ñoom ñetti yoon yëpp ci ne saayir si moom doonu ko yàlla du boroomi cër yàlla du koy nekk ci béréb yàlla du koy dox loolu moom dëppoo nañ ci ñoom borom ñetti yoon yooyu yëpp dëppoo nañ ci loolu moom ginnaaw bu ñu dëppoo ci loolu ba noppi nag am na ci ñoo xam ne dañu ne ñun duñ dugg ci maanaam yi dañ koy delloo ci yàlla rek maanaam at tafwid mooy sarful lafzi an zahirihi maa tafwidi maanaahu ilallah maanaam baat bi da nga koy jël ne nekk tekkiwul li muy tekk ci saayir boo léegi nag maanaam yi nag nga delloo ko yàlla loolu la ñuy wax tafwid looloo wenn yoon wi weneen yoon wi mooy ñi nga xam ne ñoom dañ koy limaale ci sifaat yi waaye nag taxut ñu jàpp ne ci saayir si la ne loolu abul hasan al ashari ci mujj gi ñu bari nee nañ ci la mujj maanaam da koy limaale ci sifaat yi yooyu noonu mutasaabihaat yi waaye taxut mu jàpp ne ci saayir si nii la mel ci saayir si la ne weneen yoon wi rek te moom mooy wi gën a siiw muy mu awwila yi ñi nga xam ne ñoom mutasaabihaat yi baat bu ne dañ koy wutal maanaa moo xam ne dana yell ci yàlla niki bu ne istiwaa ñu ne istilaa te loolu lu teel a tàmbali ci salafu saalih boo demee ci garibul quran bi nga xam ne moom la ibnu mubarak al yazidi yi def nee na arrahmanu istawa ala al arsi istawla te téere la boo xam ne man liir naa tarjumaam ci ñeenti kutubu tarajim yu bokkut téere boobu ñoo ñëpp tudd nañ ko te ñu ko tudd su réew ñu moom jamono te moom faatu na laata sax ahmad ibnu hanbal faatu kon ñi wax naa istila salaf daw ñu ko wax ñooñu dañoo jëm gud wala bu ñu jàngee itam xam naa kon dañoo naafiq kon ñetti yoon yooyu la ahlu sunna am ci sifaat yi koo xam ne day def tafwid delloo maanaam yàlla ak koo xam ne da koy wutal maanaam moo xam ne dana yell ci yàlla waaye nag loolu lépp nag day fekk booba défendre l'islam ñu man ko te doo ta'wil waaye saa yoo xamee ne mënee suta défendre l'islam te ta'wiloo bu boobaa ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ta'wil lii may wax ni boo demee ci nafara yi wax na ko ak Zarqaani moo tax as-salafu saalih fi yàlla waxee ne wa huwa ma'akum wa aynama kuntum bi nga xamee ne jahmi yi nga xam ne dañuy wax ne yàllaa ngi fépp dañoo bëgg a jël aaya jooju bëgg a wax ne yàlla daa nekk ci béréb yëpp Sufyaanu Sawri da koo ta'wil daal di ne ilmuhu waxuñu ne yàllaa ngi fépp li ñu ci jublu mooy fu ngeen nekk yàlla xam na ko waaye waxuñ bëgguñoo wax ne jëm yàlla yëpp a ngi fépp kon saa yoo xamee ne mënee suta défendre l'islam te ta'wiloo ahlu sunna wal jamaa dëppoo nañ ci ta'wil am na ci sifaat yoo xam ne itam ahlu sunna wal jamaa dëppoo nañ ci ta'wil ko muy ar-rida ak ghadab nga xam ne sun gaa yi moom la ñuy yor di ko faral di wax ne asaa'iri dañ ko ta'wil te amuñ ci dalil te ijmaa dalil la al ijmaa xujja ñaari sifaat yooyu ahlu sunna wal jamaa dëppoo nañ ci ta'wil yooyu ñaari melo te ijmaa bi may wax boo demee ci ar-risalatu ila ahli thagri bu ibn abi zayd bu abil hasan al ashari nett li na ijmaa boobu nee na julli ñi dëppoo nañ ci loolu kon teel naa am waaye boo demee tamit ci al iqnaa bi nga xam ne abul qittaan al faasi moo ko def moom itam da nga gis ne ijmaa boobu nga xam ne ahlu sunna wal jamaa dëppoo nañ ko ci ta'wil ñaari sifaat yooyu nett li na ko moom itam kon loolu ci gàttal mooy li nga xam ne moo aju woon ci manhaju ahli sunna wal jamaa xanaa li ñuy def rek mooy leeral ñenn ci ahlu sunna wal jamaa ñu indi leen ci seeni wax ngir layale ko lii ñu wax waaye nag bala ñoo agsi ci loolu ñu leeral ñi nga xam ne ñoo ne
dañuy delloo maanaam ci yàlla ak ñi nga xam ne ñoo ne dañuy ta'wil kenn ku nekk say lay bu dee ñi nga xam ne ñooy mufawwida yi te ñooñu nee nañ mutashabihaat yooyu di wane ne saayir si di nuru na yàllaa ngi daa yorub cër wala dafa ne ci béréb ñun dañuy delloo maanaam yàlla waaye duñ ko wutal maanaam ñooñu bokk na ci seeni lay fi nga xam ne yonent bi dafa waxoon ne innama halaka man kaana qablakum bi hada darabu kitaaballahi ba'dahu bi ba'din wa innama unzila kitaabullahi yusaddiqu ba'dahu ba'da fala tukadibu ba'dahu bi ba'din fa ma alimtum minhu fa qulu wa ma jahiltum fa kiluhu ila aalimihi mujug hadis bi ci liñ sukkandikoo la bokk mooy alxuraan wàccut ngir leen li di weddi li ci des lu ngeen xam daal jëfee leen ko waaye lu ngeen xamul delloo leen ko yàlla mi ko xam. am na beneen xadis tamit boo xam ne xaakim soloo na ko te Zahabi wéral ko mu ne kitaabullahi wa sunnatu nabiyihi mastabaana lakum faamalu bihi wa ma ashkala alaykum fa kiluhu ila aalimihi maanaam li nga xam ne leer na ci alxuraan wala mu leer ci sunna lu ci leer naññ jëfe leen ko waaye loo xam ne nag lënt na ci yéen delloo leen ko ka ko xam. am na itam yu aaxaar yu bëree bëri xam naa bu ñu ko toppee dañ fi yàgg boo toppee itam boo xoolee Fathul Qadir bi nga xam ne alimaamu Shawkaani moo ko defar tafsir boobu moom itam indi na ca benn hadis bu mel noonu te Shawkaani nee na sanad bi wér na. kon nga gis ne kenn ku nekk am naaw lay bokk na ci seeni lay itam dañoo wax ne gaa yi taawil seenub delluwaay mooy luxa te boo jëlee lu mel ni istiwaawu am na fukki maan ak juróom yoo xam ne benn bokk ci sa morom boo jëlee yeddu am na ñaar fukki maan ak juróom mustabihaat yëpp boo ci gis rek am na maanaa yu baree bari yoo xam ne dañuy dàqonte sax léeg-léeg dañoo wax ne ki ko tànn nag ci luxa rek la sukkandiku te luxa bu la andut ak naq lu wóorul kon bàyyi ko noonu bañ a dugg ci maanaam moo gën a wóor moo tax yenn ulama yi naa mazhabu salaf aslamu bokk na ci njaaxum yi ñuy wax itam daal ne bu yàlla ne wa huwa qaribun min al muhsinin ñu ne jëmmam ji ci boppam moo jege maanaam ci jëmmam la jege nga xam ne kon daanaka ñoom boo dee xool sax li ñu wax doonte dinañ ci jéem a génn mooy yàlla ngi fépp ndax muhsinin moom ñu ngi ci suuf bu fekkee day jege ñooñu kenn ku ne na la jege ci jëmmam kon moom li muy tekki mooy xulul googu ñuy wax ne suuf yi ñoo ko def ñoom ñooy aimatul xululiyya kon ndax te li ci gën a doy waar nag mooy biñ ko laajee Usaymin ne ko Ibnul Qayyim ak ñooñu alqurbu bi zaati googu ñuy wax ndax kenn ci salafu saalih mas na koo wax dafa wax ne laa alamu ahadan sarraha bi zalik mosumaa xam ku ko wax kon dañoo keree lu bees loo xam ne kenn mosu ko wax loolu lay tekki loolu mi ngi ko wax ci xaaj bu njëkk bi xatum téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci Majmuu Fatawa wa Rasaa'ilul Usaymin nee na seen aqida boobu nee na xamut kenn ku ko wax laata Ibnu Taymiyya ak Ibnul Qayyim kon shahida shahidun min ahliha duñu salafiya taymiya lañ bokk na ci njaaxum yooyu nga xam ne itam gaa yi dañ ko faral di def wax ne yàlla daa toog muy aqida boo xam ne alxuraan waxu ko xadis waxu ko mujaahid ma ñuy wax ne moo ko wax sax sanad ba wérut ndax sanad bi ñu indi ñaar ñu naaga ci ne ak ñaar ñoo xam ne ñu daif la te ñooñu sirmu net li mënta wér albani sax xam naa moom xam na ne googu kersa mënees koo nëbb làq ba tax na moom mu nangu ne boobu asar wérut mujaahid waxu ña ñiy wax ne ñoo ko wax ñooñu waxuñu ko te mut feneen fu ñu ko sukkandikoo ci alxuraan ak sunna itam te teewul ñu ne yàlla day toog muy ñoo xam ne ñu xoromu lañ ñoo xam ne daal daa mel ni moom yàlla xooyukaay la ci ñoom benn asar boo xam ne wér na buy wane ne yàlla toog na albani ci boobu reconnaître na ne amul te mooy seen muhaddis doonte sax nag du muhaddis dañ ko koy wooyee rek bokk na ci njaaxum yi ñu wax tamit ne bokk na ci njaaxum yi nga xam ne ibaadu yi indi nañ ko ci lislaam isbaatu xawaadisa la awwala laha maanaam diisut wax ne mbindeef sàngam la yàlla njëkk a bind mbindeef moo ne moom la yàlla njëkk a bind rek am na mu ko njëkk nga xam ne mbindeef yi tàmbaliwuñ fenn moo dem ba ne daal kii mbindeef mi yàlla njëkk a bind kooku tàmbaliwuñ fenn am na ku ko njëkk maanaam yàlla kese dal mosu fee ne mel ni moom jamono yi ne mbindeef loolu Ibnu Taymiyya wax na ko ñu bari ci taalibe mi itam topp nañ ko ci te salaf saali amut salaf yi bu ko mos a wax mëneesu ko layal ci alxuraan tamit te alxuraan moom huwa al-awwal wal aaxiru lañ ci gis
wala awwalu moom moo jiitu lépp mu ne su ko layal tamit ci sunna moo tax Ibnu Hajar al Asqalaani bi mu demee ci Fathul Baari daf ne kaana lahu wa lam yakun shay'un ghayruhu ab xadis la yàlla nekkoon na fi te dara lu dul moom néew muy xadis bu wér boo xam ne weddi na loolu ñu wax ne yàlla kese musu fee ne bokk na ci te njaaxum yi nga xam ne itam danañ koy faral di def ne yàlla dafa yor ziraa ak sadr maanaam dafa yor ab dënn ak xasab boo demee ci seen téere yi da ngay gis ñu saxal lu mel noonu boo demee ci mën ngaa jël misaal seen téere bi ñu tuddee al ihtijaaj bil athar salafiyya te fii ne lii muy wax fii ne mun laa génneel fu ko alxuraan waxe tamilu wala ci sunna tamilu wér wala foo xam ne salaf yi ku bokk ci salafu saalix mas nañoo wax lu mel noona ak wet sax dañuy wax ne yàlla am na ko isbaatul jann te loolu lu wuteeg aqidatu ahlu sunna wal jamaa la kenn ci ñoom ku mas a saxal loolu amul Zahabi sax bi ko Talman kii waxee bokk na ci ñi doon def ay rudóot ci moom naa loolu kenn du ci ànd ak moom boo demee ci Seeru A'lamin Nubala da nga gis muy wax loolu bokk na ci njaaxum yi itam wax na yàlla day yor ker xam nga ker moom jëmm rek ko yor ahlu sunna wal jamaa alimaamu Taxaawi ñoom teel nañ koo tawil boo demee ci mushkilul athar Taxaawi da koo tawile sutura si yàlla lañ ci jublu waaye yàlla yorut ker jubluñ ci ker dëgg-dëgg waaye gaa ñi nee ñu yàlla ker dëgg la yor waaw maa ngi jéggu jërëjëf waaw gaa ñi nee ñu yàlla ker dëgg-dëgg la yor yooyu itam yàlla day daw xër wala nga xam ne ahlu sunna kenn saxalut ne yàlla day daw yàlla dafa tong ci kaw aras ak muy istiqraar ay day yuqat ak day fexeel day wor ak maanaam si sifatul kayit wala xidaa wala maanaam sifaat yi nga xam ne ay naqaais la nga xam ne ay wàññiku la boo ko dee xool yéelut ci ku mel ni yàlla dañ koy melal ci yooyu meloon te loolu li suñ sëriñ boo waxoon rek ne bari na réer goo xam ne la ko waral waaje moom moo déggul arab moo ko waral maanaam defe naa waru ba jahli naashi in musabbabi an jahli shaxsin bi lisaanil arabi defe naa noonu la yaakaar naa noonu la bari na koo xam ne réer gam ne la ko indi ñàkk a dégg arab ak ñàkk xam ne arab yi waxe moo ko waral bu gisee yu xaadi'uuna Allah ñu daan ne léegi xiraa bu gisee ci xaddis yamal lu ñu daan ne léegi kon day yuqat duñu xool siyaaqul kalaam duñu xool dégginu ahlu sunna duñu xool dara moom daal gone ak gone yi jóge fee rek daal di taalifub téere daal ni wala sifa jadida yooyu nag seeni ni nga xam ne noonu la ko ahlu sunna déggee muy ay kaydu ay xiraa ak yooyu boo demee ci al istizkaar te mooy taalif ab téere la boo xam ne ibnu abdul bari bi mu taalifee tamhid ba noppi la ko door a taalif da nga gis mu leeral ca maanaay loolu ak ni ko ahlu sunna wal jamaa déggee bokk na ci li ñuy wax tamit baatub shaxs moom bu dee ci arab jëmm ju ne léegi la boo demee ci Gunaymaan nee na allahu shaxsun loolu àgg na ci wax ko te loolu ahlu sunna wal jamaa dëppoo nañ ci ne yàlla di su ko woowee ba baat dëppoo nañ ci ijmaa boobu ibnu Battal nettali na ko ci sarx saxiix al Buxaari loolu nettali na ko nee na ahlu sunna wal jamaa dëppoo nañ ci ne yàlla di su ko woowee sax xam ne dafa fekk li nga xam ne borom xam yi damañ ci dëppoo ñu fent leneen lu bees beneen sifa boo xam ne bokkut ak sifaat yi nga xam ne moom la ahlu sunna wal jamaa dëppoo ibnu Fork tamit nettali na ijmaa boobu al istiwaa nag muy ayatul istiwa arrahmaanu ala arshi istawa nga xam ne ñëw na ci alxuraan loo xaw a tolloog juróom-ñaari yoon foofu bokk na ci masala yi nga xam ne seenug réer gën na fee feeñ boo demee ci allajna daaima muy commission permanente boobu nga xam ne moom la Arabie Saoudite teg ñuy faral def fatwa yi nee nañ in fa man qaala laa naqulu inna allaha fawqa wala taxta wala yamina wala shimal fa huwa bi hada muxaalifun lima dalla alayhi alquran wa sunna wa ajmaa alayhi almuslimuna min ahdi alsahabati radiallahu anhum min ahli alilmi wal iman fa yajibu an yubayyana lahu alxaq fa in asarra fa huwa kaafir nee na ku ne léegi Sëñ Tuubaa doon wax ci ginnaaw nekkut ci kaw newut ci suuf newut ci kii ndeyjoor newut càmmoñ nee na képp ku wax ne yàlla noonu la mel nga xam ne doo ne ma nga ci kaw doo ne ma nga kii
nee na loolu wute nee nañ ñoom wuute nga ak alxuraan te dañ laa war a leeral ne li nga wax du dëgg bu ñu la ko leeralee ba noppi nag te nanguwoo yow yéefar nga wari su da julli sa ginnaaw laa tasaxu salaatu xalfahu kon li muy gàtt li muy tekki mooy ñun ñi jëppewuñ ñuy jullit waruñu julli ci suñ ginnaaw ndax ñun loolu lañ gëm te xam nañ ko waaye ñoom nag waaye àgg nañ ci di woote ñu bocc jeesi war a dal ci suñ kaw ndax nee nañ niti bi daa lañ yoo xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci al aqidatul ashariya nee nañ niti bi daa lañ yoo xam ne dañoo war a jël jeesi xeex ak ñoom bu fekkee mbir mi laaj na ko loolu sharxu kitaabu tawxid al Ghunaymaan wax na ko nee na waqad yasilul amru ila shahri silah maanaam al ashaira bu fekkee munaadara yeeg yooyu doyut léeg-léeg mbir mi aaji ñu bocc jeesi bocc gànnaay kon moo tax Boko Haram ak Daesh ak yooyu dañoo dégg ndigal rek ndax seeni sëriñ loolu la ñuy digle ci loolu itam la nguurug Arabie Saoudi sosu bokk na ci itam yi nga xam ne ay njaaxum la yu ibaadu yi faral di def bi nga xamee ne wuute nañoo ak ahlu sunna wal jamaa pas-pas taxut ñu bàyyi ahlu sunna wal jamaa ak seen pas-pas dañ caa boole di weddi seeni wax boole ci salafu saalix googee ñu ne woon ñoom ñoo dëppoo pas-pas dañoo wëlbatiku di weddi waale seeni wax léeg-léeg ñu ne diw daa juum te diw moomee ci salafu saalix bi ma ñu ne moom lañ dëppool ca la bokk xam nga xadis bu xar wala boobu ma doon nettali bi Tirmidi solo xadis bi yàlla di wax ne ku ma jege lu tolloog ab sebere dinaa ko jege lu tolloog ab xasab Tirmidi ak salafu saalix lañ koo tekkee ne lim ci jublu mooy am njégal jege googu ci wàllu njégal la ak yooyu waaye du jege jëmm mubaarak foon yi kenn ci ñoom daan ne qultu laa xaajata ila hada tawil kooku tawil soxla wuñ ko woon te nee nañ ñee la ñuy roy te gisoo ni ñu weddee seeni wax zillu tamit bi nga xamee ne muy ker bi nga xamee ne al imaamu taxaawi ñoom dañ koo tawil ibnu baas dane zillun yaliqu bihi laa naalamu kayfiyatahu daa di koy weddi ibnul mubaarak ci kenn ci kilifay salaf yi bi nga xamee ne kanafullahi da ko tawile sitruhu dañ koo weddi daal ne alkanafu sifatun min sifatillaahi ka saa'iri sifatihi al alma'i da koo weddi nga gis ne ñiñ ne woon ñooñooy seen imaam ñooñu dañuy far di weddi sax seeni wax loolu lépp na ngir bëgg a nëbbu biddaa bi ngir bëgg a wane ne ci dëgg lañ ne xam nga boo newut ci dëgg da ngay bari wax ndax da ngay bëgg a wane ne li ma nekk dëgg la moo tax coow day bari bi nga xamee ni itam nee nañ yati al quran wa ahluhu alladina ya'maluuna bihi fi dunya bi wante bi ne yawmal qiyaam alquran ak gaa yi ko doon jëfe alquran dañuy ñëw googu ahlu sunna dañ koo tekkee ne yoolub alquran ga ak yoolub jàng ga mooy ñëw te loolu Tirmidi dafa wax ne salafu saalix noonu lañ ko dégge ñu bari ci ñoom noonu lañ ko dégge waaye xoolal wax ibaadu yi mubaarak foo ni nee na fi hadihi dalaala xafaun nee na loolu du tegtal bu leer Tirmidi yi xam nga am na xadis bu gudd boo xam ne fa mu jeexee mooy law dalla ahadukum bi hablin la saqata ala llah bu kenn ci yéen yooroon ak buum dana rot ci kaw yàlla asalaf saalih dañ koo tekkee ala ilmillah xam-xamu yàlla lañ bëgg a wax waaye yàlla yor jëmm joo xam ne ak buum day dal ci kawam xadis bi sax sanad bi am na problème waaye li ñu ci am solo mooy dégginu salaf ak tawil yu gu salaf doon tawil ñooñu ci ñor ibnu taymiya ne tawiluhu bil ilmi tawilun zahirul fasad nee na loolu moom tawil la boo xam ne tawil bu yàqu la boo xam ne yàqu gi mu yàqu leer na te nee nañ ñooy ñee seen imam ñoo ñuy weddi seen i wax bi nga xamee ne al imaamu taxaawi nett li na aqida bi nga xam ne ci la as salafu saalih ne woon mu yàlla yuruti cër ne wut ci béréb ne wut ci nangam foofu moo xam ne wa taala anil hududi doon naa ko wax léegi ci ginnaaw dafa mel ni ñoom ñëpp dañ koo songandoo di wax naa li mu wax du dëgg albani nee na walaw qiila innaha madsuusatun alayhi wa laysat min kalaamihi lam yakun dalika indi bi baidin nee na lii nga xam ne taxaawi bind na ko te ne mooy aqidatu ahli sunna wal jamaa te loolu daa làmboo ne yàlla ni wut ci cër albani nee na bu ñu noon gaayee ko dugal ci téere bi waaye waxaale wu ko woon dana yenu maanaa fi man nga gis ne kooku amu ci lu ko neex
ibnu jabrin daan ne zakara fiha baad al ibarat al munkara nee na taxaawi aqida salaf bi mu nett da caa tudd ay ibaaraat yoo xam ne albarraag ne alimaam albarraag ne fa laytahu lam yati bi hadihi al ibarat ak a neexan mu bañ a wax yi phrase nga gis ne kon aqidatu salaf ñoom da leen a déranger waxuma la sax ñu leen di topp waaye aqida baa leen déranger ci boppam bokk na ci itam njaaxum yooyu yi nga xam ne dañ koy def ne waa ahlu sunna gaa yi biddaa lañ fekk ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna ñu ne ñooñu niti biddaa lañ boolewuñ ci génnewuñ ci kenn nag ñun murid yi ci gaa yi biddaa yi lañ bokk tijaan yi ci lañ bokk asaa'ira yi ci lañ bokk ñoom daal ñoom dong ñooy ahlu sunna fii ci seen gis-gis ñi ci des ñëpp niti biddaa lañ te boobu te loolay wax ji ci tane yeneen wax ji mooy yéefar lañ dinañ ci ñëw ci kanam bokk na ci texte yu bëree bëri la loolu moom daanaka ñoom ñëpp ci dëppoo moom gisuma ci wuute ne noonu ci biddaa lan ne ñun asaa'ira yi gisuma ibaadu bu ko waxut moom baa ju doog léegi sëriñ seeg ñi duti sëriñ waaye naa joxe misaal ci benn texte mu ne raajix yi ne wax na ci Cheikh Ibnu Battal kenn ci ahlu sunna ñi nga xam ne ñoo doon sara Bukhari ak Abi Jamra ak Ibnu Hajar al Asqalaani moomu borom xam xadis bu mag boobu mu ne haulaai laysu ala madhabi ahli sunna wal jamaa nee na ñii Ibnu Hajar ñoom lay wax de maanaam xoffaat yi nga xam ne ñooy borom jàngkati xadis yu mag yi mu ne ñii nekkuñu ci ngirum ahlu sunna wal jamaa nga ne ko lu tax mu ne li annahum yuawiluuna sifaat ndax dañuy tawil say sifaat yi kon loolu ñoom yàgg nañ ci bokk na ci itam njaaxum yi nga xam ne ibaadu yi dañ ko def fekk jullit ñi ñu ne ay yéefar lañ loolu itam lu yaatoo yaatu la ci seeni wax asaa'ira yi ñu bari ci ñoom nee nañ ay yéefar lañ ñun asaa'ira yi suufi yi nag moom defe naa ñi gën a bari ci ñoom jëppewuñ leen i jullit moom dinaa ci tegtaloo benn ci yax yooyu ki ñuy wax alxasan abdurahman ibnul xasan nee na asaa'ira yi nee na hadihi taifatu lkafiratu lmuaanida nee na ab kuréel lañ boo xam ne dañoo weddi booleeg di lànk alxuraan ak sunna ginnaaw boo xamee ne leer na wax nañu itam ne asaa'ira yi xam nga ñoom bu ñu nee jahmiya yi rek ñoom ñun lañ bëgg a wax nee na jahmiya yi ci jamono ji yëf yi leer na ci ñoom xam nañ alxuraan xam gu leer nañ xadiis itam xam nañ ko dañoo lànk kay te loolu ak kéefar la nee na fal jahmiyatu fi hadihi al azmina qad balagathum al xujja wa zahara ad dalil wa arifu ma alayhi ahlu sunna wa ishtaharat al ahadithu an nabawiyatu wa zaharat zuhuran laysa ba'dahu illa al mukabaratu wal inad wa hada xaqiqatu al kufr ibnu Sahman nee na cheikhul islam nee na al imaamu Razi muy kilifa googu nga xam ne ku mën a firi alxuraan la nee na yéefar la te al aqidatu ashariya doo nga lañ ko meree wuñ ko leneen bu ñëwee ci suufi yi itam am na benn fatwa boo xam ne commission bi nekk fële ci Arabie Saoudite muy al-lajna daa'ima la commission permanente moo ko def Abdullah ibnu Quud Abdullah ibnu Ghadiyan Abdul Razaq Afifi Abdul Aziz ibnu Baaz ñoo signé fatwa bi ñu ne kuréel yi ñu ne tiijaan yi bokk nañ ci kuréel yi gën a weddi yàlla yi gën a nekk ay yéefar dem ba ne julli ci ginnaaw ab tiijaan du wérut bokk na ci xeeti takfiir yooyu ñuy def tamit te takfiir yi ñuy wax ñoom nee nañ jamono jii ñu toll aajewut sax ñu lay leeral ak kéefar la wala du kéefar boo ko defee rek yéefar bi ndax nee nañ alxuraan ak xadiis àgg na fépp moo tax ibnu Baas daan ne umuurul aqidati allati tataallaqu bi tawxid wa shirk laa yu'daru fiha bil jahli wa huwa bayna al muslimin ginnaaw mi ngi ci biir jullit ñi nee na bu nee xamuma ko itam du tax ñu jox ko ngànt wuute nag li kenn ci seen benn waaye doon wax fan yee naa noonu ba doon takfiir danoo iqamatul xujja am na ko doon wax kenn ci ñoom ku siiw fii ci Sénégal wuute naa nag li sëriñam soosu di wax nee nañ jamono ji ñu toll moom duñ ci wutal kenn ngànt te fi ne wax ji bi mu koy wax booba
dañ ko doon laaj mbirum dem fenn di fa barkeelu lañ ko doon laaj ak yooyu mu tontu loolu. am ñu doon nattabli laaj bi ki ko doon laaj koo wax Qaaxira la jóge dane hal yu'daru al insaanu bi jahlihi masalan rajulun zaara qubur al awliyaa bi niyyati tabarruki bihim maa annahu laa ya'lamu anna dhalika al fi'lu min ash-shirk al akbar maa bayaani wa tawdihi al adilla min al kitaabi wa sunna jazakumullahu shukran. da ko wax ne nit koo xam ne daa dem di siyaare xabru yu wàllu yi ngir bëgg caa barkeelu te bi mu fay dem xamul ne loolu ak kéefër la ndax shirkul akbar moom mooy ak kéefër xamul ne loolu ak kéefër la ndax ñoom loolu fi ñoom loolu ak kéefër la mu ne ndax ñàkk gi ñàkk xam ne loolu ak kéefër la dana tax di su ko jàppee bi yéefër ibnu baas daal ne umurul aqidati allati tataallaqu bit tawxid wa shirk laa yu'daru fiha bil jahli nga gis ne kon kooku mu romb ngay siyaare xabru mbaa ngay barkeel rek yéefara ngoog moom fi moom ci ay bëtam. ba léegi do Usaymin nee na ibnu arabi ak tilmisaani ak ibnu sabain ak xunawi ak ñu mel ni ñoom nee na ñooñu ñoo gën a nekk yéefar chrétiens yi. nee na ibnu arabi tilmisaani ibnu sabain xunawi wa haulaay akfaru min an-nasara. ibnu jabrin tamit nee na wa kufruhum waadixun wa kufruhum awdaxu min kufril yahudi wan nasara. nee na seenu kéefar moo gën a leer kéefaru chrétien yeeg ak juif yi. Xudaymaan moom dem na ba ne sax kuy sikk sàkk yéefar la ñoo duñu yéefar yow sa bopp sax yéefar nga. nee na wa man shakka fi kufri haulaai baada maarifati qawlihim wa maarifati diini l islaami fa huwa kaafirun. nee na kuy sikk sàkk kéefarug ñooñu ginnaaw boo xamee lislaam xam tamit ginnaaw boo xamee li ñu wax xam lislaam nee na yow sa bopp yow mi koy sikk sàkk yéefar nga. raajix yi tamit waxati na ko nee na as suufiyatul malaaxida min akfari xalqillah. nee na suufi yi nga xam ne dañoo weddi melokaan yàlla yi wala koo xam ne day weddi loo xam ne yàllaa ko saxal mooy ilhaad. nee na ñi gën a nekk ci yéefar ci mbindeef yàlla yi ci lañ bokk. kon loolu defe naa dëppoo wut ak li sunu waa ji doon wax fële naa ñoom gawuñoo takfiir wala dañuy def iqaamatul xujja wala dañuy def nangam. Abdul Latif ibnu Abdirahman am na benn lettre bu mu bindoon moom itam loolu la ci waxoon lim na ñenn ci suufi yi boole woon na ci ibnu arabi ak ibnul farid ne ñu mën a jaamu yàlla lañ ñu mën a saraxe lañ ñoo dëddu àdduna lañ itam waaye nag ñoo gën a nekk yéefar ku yéefar ci suuf. kon ay textes yu baree bari yuy wane ne ñoom boo ko xamut sax du teem jàppale yéefar mi ngi nii ma tiim ku ne ci njaaxum yi nga xam ne danañ ko def itam mooy ngir nëbb ne seen yoon woowu dëppoowut ak yoon wi nga xam ne ci la ahlu sunna wal jamaa ne jékki-jékki créer ab ijmaa boo xam ne nee nañ jullit ñi dañ caa dëppoo te loolu waxuma la sax jullit ñi waaye benn sunni bu ko mas a wax amut. loolu boo dee liir mañ moo fatawa ibnu taymiya da nga ko faral di gis ajmaa ala nangam loo xam ne boo ko xoolee day la ñu dëppoo sax daa wuuteeg loola. nee nañ jullit ñëpp dëppoo nañ ci ne yàlla ci jëmmi ji yàlla yi ci ba ma nga ci kaw aras ajmau ala anna la fawqa al arsh istawa wa ya'lamu kulla shay'in fi asfali al ardi sabia. yàlla jëmmi yàlla ji ma nga ci kaw aras waaye nekk gi mu nekk ci kaw aras teewut la ne ca suuf juróom-ñaareel sa ma ngi koy xam. baatu fawqiyya sax xam naa bind nañ fii lu bare bare xam naa duñ ca mën a àgg tey nag ndax xam naa waxtu yi ni ma ko gisee moom mel na li ci des bëriwut waaye bu wéroon sax ne kee ñuy wax ne moo ko wax bu wéroon ne salaf yi ñoo salaf ñoo ko wax aw lay da caa niwut ndax baatu fawqiyya moom daa bari lu muy tekk ci arab waaye sanad bi sax dafa wérut. sanad boobu ñu ne Isxaaq ibnu Rahwi moo wax lee ma doon wax léegi te wax ne jullit ñëpp dañ cee dëppoo sanad bi boo ko xoolee ñaari majhuul a ngi ci te benn majhuul dong bu ci newoon du wér. bokk na ci loolu ñuy wax nañ lee ñu wax ci ibnu Isxaaq ibnu Rahwi ne jullit ñi dañoo dëppoo ne yàlla nga ca kaw wax nañ ko tamit ci ibnu Saïd ad-Daarimi ibnu Saïd ad-Daarimi nag téere ba ñiy sukkandiku téere ba ci boppam moo wérul maanaam sanadu téere ba moo am problème. bokk na ci ñi ñuy tuumaal jooju wax tamit Az-Zakariya as-Saaji ñu ne moom itam wax na ne jullit ñi dañoo dëppoo ne yàllaa ngi ci kaw.
loolu nag wérul ndax wax ji fi ñu ko jëlee ci téere Ibnu Batta lañ ko jëlee te Ibnu Batta waddaax la maanaam nit la koo xam ne daan créer ay hadis yoo xam ne wérut mbaa mu indi loo xam ne bind ko ne maa ko bind kooku ay waxam mënees ci sukkandiku boo demee ci tarjumam da nga ko gis ñi ko wax nañ ci lu bëree bëri xam naa man damaa wàññiwaat kayit yi sax mais bindu naa ci lu bëree bëri li ñu wax ci moom waaye xam nga temps bi du yaatoo noonu. ñi ngi jéggalu bu baax a baax xam nga ku mel ni man nga xam ne as ndongo rek laa ko jox waxtaan wutal li dana ci xaw a tële xëy na li ñu ci def sax daa aju ci ndigal rek lu aju ci ndigal moom bu ko murit dee def xëy na mu yomb waaye ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax ndax waxtaan ci kanami kilifa yombut rawat na buñ dee borom xam boole ci ñu ngi jéggalu bu baax xam naa lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng ci nun la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërëjëf sëriñ Moustapha li ñu doon séntu ci waxtaan wi am nañ ci lu kawe suñu njort waxtu wi nag dafa jot moo tax daanaka deesu ci guddal ndax wax dëgg yàlla lépp leer na lu ñu ci waxaat lu ne gën a lëndëmal lay nuru liñ ci tënk rek mooy ab jurit daal na fas yéene góorgóorlu ci jàng bu baax a baax xam diineem bu baax a baax ndax mën a wéral pas-pasam comme niñ ko waxee woon ci njëlbeen gi waxtaan wi nag am na solo lool dugg na ci bunt yi ñu doon séntu yëpp dugg nga ci waxtu wi moo xat lool ba tax daanaka ay taaliqaat du ci xaw a xaj tey lépp leer na mënees na ca wax loo xam ne mën na koo gën a lëntal incha allah niñ ko defee nii ajuma bi di ñëw danañ def beneen waxtaan woo xam ne thème bi mooy ahamiyatul quran fi xayaatil muslim maanaam importance bi nga xam ne alquran am na ko ci dundub julit bi al oustaz sëriñ Moustapha Diop Ndar moo koy def incha allah sëriñ bi ñu ngi am mbégte lool di sant bu baax yow ak mboolem ñi nga àndal ñëpp di sant bu baax di ñaan liggéey bu sell bi suñu borom nangu ko defal na ko ci sunuy misaanu xasanaat ci barke Seexul Xadim ñu ñaan tam suñu borom dolli ak wér ak fan wu gudd Serigne Cheikh Ahmadou mi nga xam ne mooy kilifa kër gi ak mbooleem njabootu Serigne Souhaïbou wasalaamaaleykum wa rahmatullah